What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Some guy. Yeah, before going further, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon, and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, Mud Town. You my Pap J, Ibrahim Ndao, Mustafa Mane, Dagoud from Belgium, Abakar Diallo from Russia, his elder Ismail Diallo. Di ko may Amadou Dam Diagne sama chéri ko mu maana ñeme salon Omar Fall ñaaw si kim di ko may Pamo from Thiaroye di ko may gars yi bigee Malachon TV yëpp gars yi may dajal ci mbedd mi sama gars yi daal ñi may show love ñam seen di ko may sama mbokku patriote nekk ci xeex bi ñoom Séni Sa Diène Fatou Goudiaby Khadija Kor gars yi laa koy may daal ba sama gars yi tey fu may wax je vais parler de Antoine Diome partout waaw parce que ñoom bu ñu sonn rek du ñu sonn lii olof naan dinaa bënn sa nopp ak yuuxu balaa nopp di bënn buli toj déggoo olof boobu de dinaa bënn sa nopp ak yuuxu ku ñëw ne naa bënn say nopp ak yuuxu ne ko bismillah parce que balaa muy bënn say nopp gën naa buleem day toj ndax yuuxu daa métti loolu dal Antoine Diome mais ne Antoine Diome tey jii il est un peu en retard si waa Pastef parce que tey jii moom dafa ñëw pour nekk si dans l'adversité moom dafa ñëw pour nekk ci adversité te ñun dañu ñëw nekk ci vision focus dañu am benn target dañu am benn objectif boo xam ne moo la ñuy atteindre tey jii moom lu muy jéem a def rek mooy nu may carré ñii moo tax moom mënuñu divertir ñun dañu am suñu benn objectif mooy lan amasser le plus d'argent possible pour faire face à ces baleines de mer le jour des élections durant l'année de 2024 loolu la ñu focus comment ñu gaze ay funds dajale ay fonds de maanaam ba tey ji suñu mbër du manqué dara regroupement bi day neex t-shirt yi day mat isinfil supporters yi dinañ mën a dem stade taxawal ñu géwël yi tëgg ñu lépp ñu maam bés ba daal day rafet 2024 si loolu lañ ne parce que si grand combat lañ jëm donc duñu bàyyi benn dara sponsor yeeg publicité yi la donc suñu objectif loolu la kii nag moom dafa ñëw Macky Sall indi ko fii pour mu ne moom il est dans l'adversité parce que nit ki moom bu la tegee bët nu mu la calee rek lay xool nu mu la calee te ñun amuñu temps boobu noonu il perd son temps ñun suñu objectif mooy la dajalee xaalis jéem ko jël jox ko pour Ousmane Sonko léegi yow boo ñëwee diñu jéem a kal ak yooyu noonu da ngay jéem a sonn rek parce que nous sommes incalables tu vois parce que yow ñëw nga ñu fal la bi ñu la falee ba léegi dafa benn prouesse tax moo tamit day mel ni rek maanaam comment dirais-je ni kuy soog am liggéey bu bees wala ni ku ñu jox benn fonction moindre occasion day bon a nem la mission que vous m'avez confiée là man je suis à la hauteur pour assurer ko moo tax bu mu gisee lii nii rek ñu balancé ko benn loi boo xam ne moom xamul sax loi bi lu muy wax loi wu étranger mu jàppee waa diaspora bi étranger génn leen Sénégal mu sotti ci première occasion pour wane ne maanaam Macky maa ngi ni man je suis kii après par la suite laa def ay recherche ñu ne waa ji non il est efficace pour def des sales boulots parce que moom moo tëjoon Khalifa Sall moom moo tëjoon Karim Wade affaire yooyu noonu quoi mais nag dama la xel de kii du ñoom de ñële amuñu fi bàjjen kii dafay am bàjjen mu Ousmane Sonko tey jii Macky Sall bu toggee ay 5 ans 6 ans 7 ans deful dara Sonko du question ne bëggul defal ko dara mais renseignements généraux yi nañ ko kii boo ko laalee dëkk bi tàkk parce que Sonko dafa am ay Baye Fall Sonko dafa am idéal dafa am ay soldats comme ni gars yi ñëwee ci màggal gi ne leen boo leen ko teree murid di yëngal ngeen fexe ba indi corona 0 bilan bi 0 négatif ngeen wàcc ko ba mu kii pour gars yi màggal ngeen yëgalaat ni ngeen fexe ba artistes yi sonn toog amuñ dara lu ñu lekk ñu ne dañuy marche parce que dañoo sonn artistes yi wàcc te mu leen ci dara sénégalais yi noonu la ñu sonnee toog di xaar rek lu laal Sonko pour ñu def fu ne déclic la ñu xaar donc si vous êtes un peu intelligent parce que vous n'êtes pas trop intelligent si vous êtes un peu intelligent bàyyi leen Sonko mu toog ndox mu nëb ci kër teg ko na le boo ko yëngalee rek kër gi ubale donc bàyyi leen Sonko mais wax waa Pastef bi na seen xel dal waa ji mënul ci yéen dara te ñemewul waa Pastef parce que il est la personne la mieux renseignée au Sénégal te entre guillemets laay wax quoi parce que mu demee ba benn président toog naan bu nit ñi takk ay morceaux yu rouge du ko gis affaire yooyu noonu xam nga loolu tamit c'est une insulte à la population yow ñooñu takk morceaux rouge ñoo la faloon pour nga ñëw tey jii résoudre seeni problème nga ñëw naan bu ñu takkee ay morceaux rouge doo leen ko gis moo tax li ma lay wax dañu am Alzheimer ku ci falu rek da ngay fàtte say ministre du ñu gis na ñuy dund parce que dañuy génn ci clim dugg ci clim wàcc duggaat ci clim tëj seeni bureau inaccessible sa ministre yëpp noonu la ñu mel donc yow it noonu waa gars yi dañ lay façonnel sa benn journal boo xam ne yow rek yaa koy lire nag ñu defal la ci ay PIB nii il te leer journal bi lay jox sax nga koy lire baaxul dañ lay jox xam ne tey ji mooy la parce que waa ji tamit day bëgg a jox la rapport bu positif pour yow boo ko lire sa xel dal mais monsieur le président dañ leen nax sénégalais yi ñi ngi bëgg a dee ils en ont assez bëggatuñ la doole nañ ci yow sëg te boo defee forcing ñaanal ma ko nag quoi parce que vraiment je te crois plus intelligent que soi ñaanal ma ko quoi mais boo defee forcing léegi Selbé Ndom waxoon naan xam nga Selbé Ndom seet naa benn vidéo mu xool asamaan si gis ay nit ñu tëdd mu ne nii ma xool naa asamaan si mais ay nit ñu tëdd laa gis mais gëm naa ne mooy 2024 quoi wala boo jéemee force 3e mandat wala nga jéem a laal Sonko jéem ko créer gëm naa ne tu auras du sang xam nga entre les mains xam nga sur les mains tu vois donc bàyyi yooyu ngay def te nga respecté population bi bu ñu takkee morceau yu rouge parce que tu es inaccessible
parce que lu rouge moo fës yaakaar nañ bu ñu ko takkee nañ nuroog ay kankuna nga xaw sax gis ne waa lii xonq actrice attention mais nga ne yow soo doo ko gis kon yow président looy gis man li ngay gis laa bëgg a xam lan ngay gis defar ay arena defar ay stade ba xam wala na lan defar ay kii moyen ay 2,5 milliards affaire yoo noonu quoi yoo xam ne du ay priorité bàyyi alors que la priorité elle est ailleurs nit ñi sonn les Sénégalais souffrent nga bàyyi ba dimanche yor sa oto topp mbedd mi nii xool nii affaire yi ba xam ne Dakar dimanche soir wala dimanche matin wala amul kenn ko fay ne nga génn xool nii wàccat ci banlieue bi nga ñëw xool gars yi ñuy dund jaaral sur national bi mais ña la faloon ci àll ba bu yàgg ba ñoon dama nga xoolaat leen ba ngay dem foofu di xool nii pour bëgg électorat demaat fa campagne nga fa gëj ba léegi xamoo lu ñuy dund région yi nga duggoon ay milliards demal xoolaat leen ba léegi joxoo leen ko tant de choses donc fi may waxee mooy maanaam Antoine Diome boo repee rek demal quoi Macky Sall tey jii ba ko Abdoulaye Wade laale non si la jeexale parce que am boo laale rek am na nu muy lemee laala rek quoi injustement mooy loolu quoi ñu solo leen mais soo leen bëggee maanaam tey jii Sénégal yàqu Sénégal mel ni Côte d'Ivoire soo leen bëggee Sénégal tey jii maanaam waa France 24 France 23 France 22 ñëpp amee ñu laal leen Sonko wala jéem leen sax ngeen ne da ngeen di dissoudre parti bii nii jéem leen ko rek parce que nag dañ ne géwal bu reppee ci xare lu mu giñ da koy xeeb te yaakaar naa ne yow Antoine Diome ak yéen Macky Sall li ngeen di giñ ni da ngeen koy xeeb bu leen ko laal bi combat bi day am par force di ngeen ñu abal par force Sénégal gi da ngeen ñu abal par force indi leen ku leen neex nag changé leen point échec yi def lii defal nii gars yi dañoo dee ba pare mooy li ma tax ñu lii taali bi bàyyi naan dee laataa dee di ñëw ñun dañoo dee laataa dee di ñëw ragaluñ ci dawluñ ci saala yaa ngi parce que si dëgg lañ ne Sénégal bi dañ koy sauver par force ci loxo yi mu ne dañ koy sauver par force te ñoo koy sauver liñ naa nemmeeku tour bi j'aime bien comme ay football for us by us ñoo koy defal ñu xaal kenn duñu ko defal ñoo jël suñuy dërëm ñoo jël suñu ñaar dërëm te man je vous comprends pas li ma doon laaj passe Issa je vous comprends pas Sonko waa kii ñoo koy financé waa Tilo Oil ñoo jël pétrole jaay ko pour après bu faloo ñu jox ko mu bàyyi loolu léegi ne gars yi joxe ma ay dërëm ñaar dërëm ngeen tamit boobu du fi am jël waa diaspora bi bëgg leen defee étranger bëgg leen defee étranger quoi ne ñoom ñu bokkuñu Sénégal quoi ministre boo xam ne ma xam fu mu jàngee quoi vraiment man ministre bi bëggoon naa xam fan la jàngee quoi comme man phrase boobu dama ko lire ba pare mais kii moom vraiment moom dissertation ñaata la am wala rédaction ñaata la am diaspora nga ni ñooñu c'est des étrangers Karim Wade indi 42 voitures oto yow warul woon ñëw parti yi ngeen di gis ni ay PS ak yi ni du PS yi nekk France ak yooyu ñoo leen di finance bi ñu ñëw naan Arouna Dia mooy may Macky Sall loolu comme démb si ñun ak yeneen gis naa benn gars bu génn benn imbécile bu génn sànq nii naan ay blanchiment d'argent waxoon naa ko affaire yi vraiment gis nga man samay wax moo dul neex samay wax wallahi dul neex gis nga man nee naa dafa damay toog su ma gisee comme ku contre Sonko wala nga bañ ko ni dama lay xool dama lay commencé ragal nag xam nga da nga gis nit parfois sax xool ni ñu ne kii de nit ku yàlla alag la quoi parce que kii nii mais dama naan si yàlla alagu leen non je te jure du question ay blasphème wala dara quoi parce que man dama naan nit nu mu mënee bañ Sonko mais c'est la question que je me pose nit nu mu mën a bañee Sonko sooy wax ay Sonko dara dama lay xool naa la mais kii nan la mën a day nan la bañee Sonko mën naa ko recevoir tey benn El Hadj Diouf sax muy wax nii parce que tey il est payé pour faire ça benn Birima parce que mel nañ ko oto bu cher kooku am na ali bi pas parce que tey jii day défendre poche am mais yow nga ñëw gis sa yaay tey jii nekk ci ay kori sa papa def ay prêt yow tey ñii bokk ay natta seen koñ courant di coupé amul leen ndox benn kër kenn moo fay liggéey na 10 ans mënul dajale sax terrain ngeen ni vivoté yow nga ne da ngay ànd ak Macky Sall man genre nit ñooñu laa mënul concevoir te genre nit ñooñu laa mënul concevoir tey ñu toog di leen wax naa leen tey jii ay Sonko lii la wala ñu koy gëm quoi sama gars yi yeewu leen li gars yi def mooy may toujours ñi may gis waa diaspora bi ñu koy def sonn ñu am nañ job mënoon nañ toog foofu noonu dóor seen i dóor yónnee seen famille chaque jour 300 000 wala 200 000 mais dañuy exposer seen bopp féete nga jël ko mel ni seeni seen toujours dama koy kii courage boobu mu am nga gis ko xam ne tey ji comme seeni yaayam nekk maire Diall di publicité bokk ci ay affaire mënoon ne tey ji man su ma ànd ak Sonko sama yaay duñ ko jox ay publicité sama yaay dootul bokk ci ay film waa nguur gi dañ koy koñe mais mu ne dara Sénégal lay jiital ko samay intérêt yaay loolu mooy patriotisme da ngay nekk ci nit comme da ngay nekk ci benn boîte ngay wax ci Sonko nekk ci benn boîte française benn dof romb la quoi ne la yow yaa ngi wax ci Sonko mais pourtant yow ci boîte française nga ne ma la mais yow tu es fou Sonko mi bu muy wax ci système bi mais da doon liggéey ci nguur gi la nekkoon mais est-ce que nekk doon na def comme gars yi dañu doon def di nga nekk ci entité mais doo def comme gars yi dañuy def mën nga liggéey ci boîte française dafa tax nga nekk fi naan ay nii ak nii wala yow Sonko ngay défendre rek doo dem ut job sa job mais yow lii la war mooy demal nga job respecter sa heure bu fa sàcc xaalis wane image Sonko te fa ngay jobee boo job ak ay tubaab sax waneel yow image Sonko wane leen tey jii man Sonko la àndal si njub laay job du ma tardé du ma daw du ma lekk seen xaalis soxla ma seen dara ñu ne kii kat mérite na image Sonko mais boo nekk image Sonko mën nga jobee fu la neex andi de fu la neex mën nga job ak tubaab bi mën nga job ak ku la neex mais yóbbul jikko Sonko muy sell la transparence ak loolu moom mais bàyyi leen tey jii
kuy wax si Sonko nga gis mooy job ak tubaab nga ne ko Ali si vous êtes contradictoire wala affaire yi nii wala affaire yi non non bu leen jël idée boobu noonu loolu problème gars yi am boo xam ne Sonko si système bi la nekkoon toujours ma définir ko c'est quoi le système c'est une manière de faire toujours ma wax ko le système c'est une manière de faire da ngay gis dof yoo xam parce que Sénégalais yi fu nga leen di expliquer parfois ñuy comprendre da ngay gis koo xam ne tey ji day ñëw naan seen waaji de si système bi la nekkoon bu ma génne la ko wax de nekkuloon si système bi si entité bi la nekkoon mais système bi mafia la mooy maanaam ay quelques gars yu regroupé wu di xaw la ñuy def policiers yi tey ji da ngay toog ñu la policiers yëpp ay béjjën policiers yëpp béjjënuñu am na policiers yoo xam ne tey ji bu nit reyee nit lundi mercredi ñoo koy jàpp ñooñu fa la ñuy béjjëne mais boo ne policiers yëpp ay béjjën mais ça c'est une insulte envers tous les policiers mais nag am na ay bëri bi gale yu ne si tali bi di jël scooter yi di leen round mel ni koy nangu ay jaxal loolu da ngay d'accord am na douanier yoo xam ne tey ñu ngi xool tey ji pour fóotal bañ fee dugg affaire noonu noonu la amee ay douanier yu nangu yu fu jàmbur di kii ni koor boo dem am na fa noonu tamit lan na amee ci politique bi ñoo xam ne tey ji dañoo tàmm tilimal ba boo amee ko set dañuy jaaxle muy Sonko mu set mii yàgg ci lëndëm ba gëmoo ne leer am na yàgg ci xiif ba gëmoo ne suur am na yàgg ci ndëngante ba gëmoo ne njub am na moo tax mission Sonko bi day metti parce que da nga fekkee ñu découragé ñu bàyyeeku mais li may wax toujours rek ne pas se battre c'est faciliter la tâche à Macky Sall mooy li Idriss Seck def mooy li gars yi def ñëw nekk deux droites confondues rek jaay seen ngor ñun duñ ko mës a def duñ ko mës a def même bu ñuy dee dañ koy continuer man avec ou sans Sonko sax bu taxawoon tey ji mën naa continuer fight bi parce que mooy la ma lay wax jàngal nañu lire A B C D jàngal nañu li Sonko dafa ñëw rek pour ñu li mooy A B C D alphabet bi ni alif ba ta sa léegi nag maay dem jënd livre bi ma baax livre yu baax yi di xool di analyser de lire Sonko teg nañ ci raay ñu ko ciy gërëm nag di waaji dox moo yee suñu sens du patriotisme parce que ngay nekk bañkat ku bëgg a Sonko bañkat nga ku bëgg a Sonko du coggumaan ku bëgg a Sonko tey ji du xool tubaab di xeeb boppam bañkat yi rek ànd ak Sonko gaa yu dëggu yi ñooñu rek ànd ak Sonko mais soo nekkee fake nag nekk coggumaan isant fi amoo vergogne bon loolu neex nga dem beneen cas quoi parce que foofu mooy loolu noonu quoi mais man de bu ma joxoon dama comment tu définis les militants de Sonko ma leen ñu bañ ñu leen yëpp ñu bëgg seen réew ñu faalewul tubaab ñoo xam ne tey seen intérêt seen nit ku ñuul moo leen gënal lépp ñoo xam ne tey kenn du leen jàll kenn du leen manquer de respect nit ñoo xam ne tey ji maanaam yéene nañ Afrique yéene nañ Sénégal ça va au-delà du Sénégal ñoo ñooy militant Sonko yi mais Sénégalais yi foog tout le temps ngi leen expliquer parce que dafa am affaire am moom lañ leen di wax ay seen waa ji bu faloo tere gàmmu tere màggal seen waa ji mi ngi woon ci système bi seen waa ji su faloo est-ce que du raw ñële affaire noonu foofu ma fay doon ne leen Sonko sax mooy gën a Macky Sall sax mooy gën a am sax kii clémence que Sonko il n'a pas droit à l'erreur Sonko tey bu ñëwoon 1 an 2 ans bu commencé def affaire kii benn mandat la yam wala mandat bi du ko yeggali gars yi duñ ko may dara duñ ko may dara ni ñuy xaw a comprendre ñële sax parce que ñële dañ naan si la ñu judd maanaam ñële dañoo judd si ak yéefar pour ñu jël temps sax affaire kii bi nii foog ñu jël temps parce que yéefar rek si lëndëm lañ juddoo mais Sonko dafa judd ci maanaam dafa ñëw fekk diina bi taxaw mu dugg ci ay famille yëm nekk ci donc dafa war a doxal on ne doit pas lui pardonner certaines erreurs donc man sama xel dafay dal Sonko moom bu defee yenn yàqalul boobu nit ñi boppam la yàqal waaw parce que am na fu mu te daanoom day métti parce que gars yi dañ ko yëkkati foo xam ne tey ji moom Sonko buy baaxu day métti te gëm naa ne du mës a mbaaxu parce que gor la géer la ku yërëm Sénégalais la te il a fait tant de sacrifices yoo xam ne tey ji ñun soxlaatul muy wane preuve mooy li may wax toujours rek nit ki am na fooy jaar ak sa xarit soxlaawul muy def ay preuve di continuer tey jii boo ànd ak sa xarit ñu lay ngay xeex fële mu ñëw ay 20 personnes song la mu ñëw xeexandoog yow ba dem dans le coma ngay ngénte amoo xar mu ñëw jox la xar kooku nag boo lu gëm ne sa xarit la xam nga kan ngay gëm ne mooy sa xarit Sonko il n'a plus rien à prouver au Sénégalais que ne dafa bëgg Sénégal ñàkk na réewam sa vie est en jeu tey jii ku fi nekkoon inspecteur des impôts di wax ay affaire ba gars yi menacé la say ay ak sa kii dalee oo ci ruq say mbokk ne la bu ñu xañ suñu teraanga bàyyi Sénégal yi ngi jariñu ko mais malgré tout ça mu bàyyi joobam bàyyi lépp pour le Sénégal saa yi bu mu ñu gën a gore quoi bu mu ñu gën a gore il a sacrifié des millions pour le bien du Sénégal fu mu nekkoon bu fa toogoon gaz buy jar 100 000 francs mën na ko jënd gaz buy jël 400 000 mën na ko jënd mais mu bàyyi loolu yëpp ñëw toogaat dem ba atteindre le sommet wàccaat rampe Sonko dafa dem ba nekk colonel wàccaat nekkaat gobi pour ànd ak gars yi soldats yi ne leen kaa leen dem mais foog l'armée bi am lu ko neex loolay Sonko Sénégal nekk colonel gis affaire bi ni muy doxee neexu la nga kaas ba ñu wàccaat gobi nga ñëwaat ànd ak gobi ne dañuy demaat mais armée bi dina tegu si yoon donc sama gars yi tey voilà koy kiiwee j'ai assez parlé di wax gars yi jàppaleen bu leen tiit kenn du ñu laal untouchable ki si frotte si pic touché coulé bi Idrissa Seck doon wax ma jël ko si cuune boobu touché coulé Sonko mooy touché coulé doo leen ko la sama kanam gu ñaaw génn Malathion votre esclave votre serviteur Sénégal la ñu bëgg boo bëggee Sénégal da ngay bëgg Sonko mënoo bëgg Sénégal ba pare da ngay bañ Sonko soo bañee Sonko rek Sénégal nga bañ parce que à travers le Sénégal émergent le Sénégal bi nga xamante ji prêt à décoller à se libérer des chaînes esclavagistes kooku Sonko moo koy incarné doo leen ko la sama kanam gu ñaaw génn Malathion